Rewmi 24 TV. dal leen ak jaamu ci xibaar jeudi 12 octobre mu mel na rek Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba nga xamee ne rek jàppoon nañ ko ba libéré ko bu baag léegi rek mu émission bi nga xamee ne doon na ko def foofu ca Walf TV muy fajam cosaan moom mii di Cheikh Bara Ndiaye bu baag léegi nag gisuñu ko fa waaye tey jii rek ci 12 octobre bu mii di Cheikh Bara Ndiaye daal dinay rek def émission ba nam ko daan defee moom mii di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi xam ne sax yëre bii mu sol di grand boubou bi rek ki nga ko jox mooy sëñ Bass Abdou Khadar Mbacké ginnaaw ba nga xamee ne rek génn na ci prison bi moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ma ngay sant ak di gërëm waa Touba ak waa Njare Ndiaye nekk ci Touba Njare ya ma nga leen di sant di wax na rek néew na rek nga gis ko sant Njare bu ñëw Dakar waxantuma la nag di dem ba prison naan day visite kon bokk ma ngay sant ay mbokkam di sant njabootu Serigne Touba gi yëpp moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba nga xamee ne bañ ko jàppeek léegi rek mi ngi door def émission ci Walfadjri gi nga xam ne rek ñu bari fa lañu ko ràññee kon tey ji daal dina def émission bu triste rek boo xam ne rek ma ngay wax lu dund ci kaso ba lu bari rek loo xam ne daal dina ko yaatal ci émission boobu ci Walf TV moom ak Sa Ndiogou ak Sohaibou Dieng